xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221HD kii di Ayoba di akub juriste bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal ginnaaw ba son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye fësalee akub décret ci conseil des ministres bi ñu daal di génn te si li ni mel ñu bëri daal di wax que ne da cee daal di yokk doole yi nga xam ne moom la premier ministre bii di Ousmane Sonko daal di am ci réewu Sénégal kii di Ayoba daal dinay andi ay leeral daal di koy jëmale ci décret présidentiel boobee. si li ni mel kii di Ayoba ne ci décret présidentiel bi nga xam ne moom la son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mujjee xaatim jëmale ko ci premier ministre bii di Ousmane Sonko ne dafa jël ay structure ak ay services yi nga xam ne biir présidence la nekkoon daal di koy jël daal di koy transféré daal di koy yóbbu primature di bërëb bi nga xam ne moom la premier ministre bii di Ousmane Sonko daal di nekk. waaye tamit ne décret présidentiel bi nga xam ne moom la son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mujjee daal di xaatim daal di nay may premier ministre bii di Ousmane Sonko ngir mu daal di créer yeneen cabinet ci biir primature te ne cabinet yooyee bu njëkk ba amuñu woon ci biir primature. waaye tamit ne ba tey ci décret présidentiel boobee nga xam ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dina koy xaatim ci dernier conseil des ministres bi ñu daal di génn ne daal dinay may kii di Ousmane Sonko ca biir primature mu daal di fay samp ak inspection des services te ne inspection des services boobee du lenn lu akub corps de contrôle bu mel ni comme OFNAC bu mel ni comme IGE te ne lu ko tax a jug moom mooy muy daal di contrôler action du gouvernement te ne inspection des services boobee ci primature la daal di nekk. waaye tamit kii di Ayoba daal di wëyal ne lu leer ba am moom mooy que ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dinay xaatim akub décret présidentiel daal di yokku yenn manquement biir primature di bërëb bi nga xam ne premier ministre biir Ousmane Sonko moom moo koy daal di jiite. waaye ne li ni mel tekkul benn yoon que ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye jël na benn pouvoir am moom bu moom daal di koy jox premier ministre bii di Ousmane Sonko ne Ousmane Sonko premier ministre bu mu doonoon démb moom la doonaat ba tey. maanaam amul benn pouvoir bu son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye jël daal di ko koy yokkal. nee nag buñ sukkandikoo ci constitution réewu Sénégal ci article 50 son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye am na sañ-sañu jël ci yenn pouvoir yoo xam ne dañ koo définir ba noppi ngir daal di jël pouvoir yooyee daal di koy transférer premier ministre. waaye ne pouvoir yooyee nag dañ koo daal di spécifier daal di leen di nommer ñu daal di nekk ay pouvoir yu leer yoo xam ne moom la président de la république mën a jël daal di koy jox premier ministre ci réewu Sénégal. ne même ci constitution réewu Sénégal ci article 50 am na pouvoir yoo xam ne président de la république amul sañ-sañu jël ko daal di koy jox premier ministre ci réewu Sénégal. ne comme sañ-sañu fal ak folli tabbu ak dàq ay DG ay PCA wala ay ministre ne loolee dañ koo réserver spécifiquement président de la république ci réewu Sénégal. nee nag li ni mel bu ñu bëggee mu daal di dëñ ci réewu Sénégal faaw ñu daal di koy amal akop législation boo xam ne biir assemblée nationale lay daal di jaar député yi daal di koy voté. bu ko defee am na pouvoir yoo xam ne amaana constitution bi nangut président de la république daal di koy jox premier ministre ne buñ jaaree biir assemblée nationale loolee dina daal di mën a ànd. waaye ne lu leer ba am moom mooy que ne ci décret présidentiel bi nga xam ne moom la son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mujjee daal di xaatim ci réewu Sénégal amul benn pouvoir buñ jël daal di koy yokk ci pouvoiru premier ministre bi ci réewu Sénégal te muy Ousmane Sonko. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.